أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen jotaay yu am solo yi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw biñ santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi dokkee la ko jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkate nañ ak yéen ci jotaay yi nga xam ne dinañ leen koy faral di indi ci seen bu am solo bi tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci benn turu yàlla woo xam ne turu yàlla wu ama am solo la ci wàllu mbir jàppandal mbir te turu yàlla woo xam ne lu ko gën a gaaw ci xéewal amut ci turu yàlla yi di turu yàlla woo xam ne képp koo xam ne xam nga ko yàlla dimbale la ba nga koy def suñ borom dina la dimbale bu baax a baax incha allah rabbi muy turu yàlla woo xam ne képp koo xam ne yàlla taw feexal na la dimbale la ba nga xam ci benn secret fexe ba fonk ko di ko jëfandikoo incha allah rabbi suñ borom dina la dimbale nga raw sak maas xaw ma lan waaye ñëpp képp koo xam ne koo maaseel la tey ànd ak moom bu la ñëwut doo ko ñëwee xanaa bala ñuy gën a sori rek ci jotaay bi dañ lay wax yow mi gan ci paas bi bu fekkee ne abonné ko ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gënee di wax yow mi nga xam ne da ngay bëgg a seetlu wala nga bëgg a def lu listixaar tamit mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi dañuy def seetu ramlu dañuy def tamit listixaar à distance boo ci bëgg rek bu mu ci mën di doon rek boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar bu leer nañ ba tey mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci daara ji muy groupe bi tamit man ngeen ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi rek incha allah rabbi dinañ leen wax sax ne dugg ci daara ji kon mbokk yi xanaa dañuy fas yéene dikk ak yéen leeral leen lenn lu néew ci njariñ yi nga xam ne dina nekkoon ci turu yàlla bi ñuy wax Latiif di turu lewet di turu bari tawfeex di turu gaaw lool ci jàppandal wërsëg di turu woo xam ne képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga làmboo ak moom jërëtut ngay wutaat leneen man nga yem ci moom te doo gis kenn ba di ka ñee muy tur wu am solo woo xam ne képp rek ku man di doon rek war nga ci góorgóorlu sa kem kattan waaw mbokk yi tur wi képp koo xam ne yàlla man loonal ko ngay fex ba waxtu julli juróom waxtu woo jullee ba pare boo jullee suba bala ngaa jóg fi nga doon jullee nga werdu yaa Latiifu 129 xadatam boo noppee nga jàng ñaan gi allahu ay alquran bi mooy allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yasaahu wal xawiyul asiis nga jàng ko 7 fois tisbaar nga jàngat Latiifu 129 jàngat ñaan gi 7 fois toksaan nga def noonu nga jàngat pour yàlla wi ñuy wax Latiif 129 jàngat ay alquran bi 7 fois
timis nga jàngat tur yàlla wi ñuy wax latif 129 jàngat ay bi ñuy wax allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wal qawiyul aziz nga jàng ko 7 fois gee nga def ko bu gee nga jàngat tur yàlla wi ñuy wax latif 129 mooy xadatan jàng ay alquran bu tedd bi moom it 7 fois waxtu boo jullee nga fexe ba def ko boo ko mënee def ba 21 jours yi mat lépp loo xam ne aaju la yoo xam ne fas ko ci suñu borom da ngay faj ca sensé bu la yàlla dimbalee ba mu góorgóorlu ba saxal ko suñu borom dina def ijaaba ci sa gémmiñ lépp loo xam ne loo ñaan la suñu borom da koy nukk te lépp loo xam ne loo bëgg la tamit suñu borom da koy jàppandal bu baax a baax a baax muy tur woo xam ne amul morom ci tur yi te tur wu lewet a lewet la képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga mën ci góorgóorlu li ma lay digal mooy góorgóorlu si sa kem kàttan ndax tur la woo xam ne bu dee ndaw loo xam ne da nga bëgg wërsëg gën a gaaw ci wërsëg amut ci tur yi bu dee ndaw la goo xam ne da nga bëgg nit ñi bàyyi la xel lu ko ci gën gisuma ko yoon wii ma la wax nii képp koo xam ne saxal nga ko diggante bu gàtt suñ borom dina soppi say mbir suñ borom dina la defal ijaaba suñ borom dina la def kilifa te lépp loo xam ne loo bëgg la di ko sàkko suñ borom da koy jàppandal bu baax a baax a baax a baax mi diir 21 jours bis boo jullee julli juróom nga jàng tur yàlla bi ñuy wax latif 129 jàng aaya alquran bi 7 fois saxal ko 21 jours aajo jooj ñaan mu saxal ko moom mënu ko bu fekkee ne daa nekk loo xam ne loo saxal la nag moom loolu gënu la moom say mbir dina soppi ko ci saaxir say mbir dina soppi ko ci baatin ci lépp ci barkeb tur yàlla bu tedd wi ñuy wax yaa latif bokk yi tur yu am solo ngi nii képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga mën ko saxal ko kon xam naa lii mooy njëriñ li nga xam ne moom la ne loolu tey di la wax yow mii gan ci page bi boo abonné gut ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage mu gën a yaatu ndax vidéo yi ne dugal fii yëpp ay vidéo njëriñ kese la di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi des na defal seet gu leer wala listixaar gu leer nañ ñi incha allah kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen njëriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf